wajal bi jaayil muntaqa xayaati riaayatal qur'aani zil ayaat. ñi seetaan dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu jagleel le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. wajal bi jaayil muntaqa xayaati riaayatal qur'aani zil ayaat. bokk na ci li ci gën a fës tey jii ndaje mu mag a mag am na fii ci kër Serigne Touba gi ci Touba ndaje mi nag li ko taxoon a jóg ngir xamal leen li nga xamante ni moo jëm ci premier tour bi nga xamante ni doon nañ ko amal ci ñi wàllum jangante yi ñi nga xamante ni ñoo seqoon kuréel googu di lajnat tahkim génn nañ résultat yi Serigne Xaali Jaxate dañ ko ci déglu ci ni mu gën a yaatoo. mbokk yi ni nga xamante ni noonu lañ doon liggéeyee lii di waa lajnat tahkim ni ñu doon liggéeyee ngir mën a kan ak kan moo mën a bokk ci ñeent fukki nit ak juróom yi nga xamante ni ñoo war a dem ci xaaj bu ñaareel bu grand prix bi naka la waa lajnat tahkim fexe ba génne nit ñooñu ak naka la programme bi ni mu demee woon lépp dinañ ci ànd ak Serigne Bachirou Mbaye mu présenté ñu kenn ku ci ngir ñu mën a xam li nga xamante ni noonu la waa lajnat tahkim doon liggéeyee mbokk yi lii buñ ci daanalee incha allah rabbi Serigne Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni ko baaxoo def rek bayit yi nga xamante ni Serigne Touba moom la jagleel alquran moom Serigne Moustapha Diakhaté dinañ ci ànd ak moom ganu bis bi Serigne Xaali Jaxate la ñu invité moom moo jiite li nga xamante ni moom moo di lajnatu tahkim bi yor li grand prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi bu ngeen taaxirloo tuuti ñëw ci yaatal ak faram fàcc gi wajal bi jaayil muntaqa xayaati riaayatal qur'aani zil ayaat. lii gën a fës ci xibaar yi moom lañ leen waxtaanee say di ñu ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Megere ci technique bi ni leen ko waxee sànq rek résultat yi génn na ñu dem ci ñaareelu xaaj bi ci le grand prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu déglu ci Serigne Xaali Jaxate. gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp siyaar leen noonu nga ko waxee agsi nañu ci jeexu première phase bi muy ñi nga xam ne ñoom la ñu enregistré woon ci vidéo yi lajnatu tahkim bi déglu nañ leen tout d'abord dañuy wax ne 157 personnes ñoo inscrire matal seeni dossier nga xam ne bi ñu xoolee ñi seen dossier complet 157 personnes lañ donte ñi enregistré wu bari na trop waaye da ci am ay manquement kon ci territoire national bi ci biir réew mi département yëpp dugg nañ ci biir bi ñu lajnatu tahkim bi dégloo te ni ñu ko waxee woon mooy ñetti section yi ñu ko tëralee muy ñi mokkal dara ci alquran ak ki mokkal alquran mokkal gu rafet te di ko tajwid ak ki mokkal alquran di ko tajwid ba noppi di ko tafsir ñett yooyu la waaye dañ ñëwoon benn bu nekk dañuy xool fukk ak juróom yee ca jiitu ñu génnee leen su ko defee nag ñooñu la ñuy dajale ngir dem ak ñoom final xëy na la ca xaw a am comme tuuti changement rek ci bi ci digg bi la muy xifsu ma tajwid bi fukk ak juróom benn lañ ci mujj téye ngir ex-aequo bu ci am ci mujj gi nga xam ne bi ñuy liir sànq lu mel ne turu Ndate Cissé ni ñu ko bindee dafa rawoon ci machine bi ba jotuñu ko woon a tudd waaye kon moom it dafa bokk ci far hifz ma tajwid bi boo demee ca mujj ga kon moom fukk ak juróom-benn lañ ca téye. jërëjëf Serigne Xaali Jaxate kon mbokk yi kon ni leen ko waxee sànq tamit ci bopp xibaar yi ba léegi Serigne Bachirou Mbaye mi nga xamante ni bokk na ci lajnat tahkim moom la ñu àndal ngir mu présenté ñun naka la liggéeyu waa lajnat tahkim di demee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fii ci kër Serigne Touba gi ñu nekk fii ngir jaayisa bi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul al alamiya lil Qur'an al Karim mu nekk jongante alquran boo xam ne dañ koo taxawal ngir àdduna bépp képp koo xam ne rek bëgg cee bokk te am mustawa bi mën cee bokk mu nekk loo xam ne dañ ko séddale ci ñetti xaaj boo xam ne dañuy def mbokk alquran ànd ak tajwid bu rafet ak xaaj boo xam ne mbokk alxuraan la tajwid ak tafsir ak xaaj boo xam ne ñoom dañ leen soññ ngir fukki xisib yi ñu mokk ci alxuraanu karim ñu ñëw fi nag incha allah boobu léegi nit ñi xam nañ ne ñoo ngi tolloon ci wàllu mbind mi ngir lan képp koo xam ne bëgg na cee bokk fi ngay jaar nit ñi nag boobu léegi ñoo ngi bindu ba le 31 bi passé lañ taxawale ni mbind mi
ñu ñëw fi ne tey incha allah ñi nga xam ne bind woon nañ ci farax yooyu yëpp nag ñu dajale seen vidéo indi leen fii ngir xool saytu leen ba xam ñoom kat li nga xam ne moom lañ bëgg a bokk ba xam ñoom am nañ mustawa ba xam nañ cee bokk wala déet. man maa koy coordonné fexe ba ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñu fexe ba dajale leen saa ñu waree dem fenn ñu woo leen bu ñu ñëwee tamit incha allah ñu ànd ak ñoom liggéey bi ci li ñu war a dimbaleep ñu dimbalante tey ñoo ngi ñëw fii kër Sëriñ Tuubaa gi gis nga ñoo ngi noonu dañ leen séddale ci ay néeg ñu toog ci ñetti néeg comme ni nga xam ne noonu ñu séddale farax yi fexe ba farax bu ne ñu xaaj ko fenn am ñoo xam ne sax ñi nga xam ne dañuy def tafsir dañ leen a booleeg benn lañ ne boo xam ne ñoom xam ne ñoom loolu rek mooy seen yitte dañ leen jox ñoo xam ne ñoo leen war a àtte xool ba xam ñi nga xam ne dañoo bind pour tafsir alquranu karim ba xam am nañ mustawa mën nañ cee bokk wala déet ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour tëjwid alquranu karim ak riwaay bu ñu mën a jàng am ñoo xam ne dañ leen boole ñoom ñu déglu leen ba xam kii mën naa bokk ci farax bi mu tànn ñi nga xam ne dañoo def ashra ajza mooy fukki xisib ñoom tamit ñu xool leen xool ba xam fukki xisib yi ñu tànn ne wax ñoom dañ koy bëgg a jàng ba xam mën nañ cee bokk wala déet loolu moo ñu indi fii. jërëjëf Serigne Bassirou kon mbokk yi yegsi nañ ci li nga xamante ni moom moo di bayit yi Serigne bi jagleel alquran ñu war ci ànd ak Serigne Moustapha Diakhaté ñu ànd ak Serigne Moustapha Diakhaté mu xam leen ñu bayit yi nga xamante ni moom la Serigne Touba wax ci alquran. ñu dikk nag tey te lépp nag mi ngi dugg ci cadre waajal lu rëy li nga xam ne musta am ci Sénégal muy al jaiza al kubra al alamiya li Cheikh al Khadim jaiza boobu nga xam ni moom la wax ci nasaraan le grand prix Cheikh Ahmadou Bamba international pour le Saint Coran ngeen xam ne mbir mi sore na lool jël na forme fi mu toll prix bi Serigne Touba bu fekkoon ne prix bi jëmale nañ ko feneen ni prix bi Serigne Touba la feneen fu ci alxuraan yaakaar naa bu ëllëgee bu demee ci Serigne bi danañ ko layoo kon ndokk bi nga xam ne li mu gënoon a fonk gën koo bëgg muy alxuraan ci lañ ko saytu le prix boo xamante ni bi ab neexalam la moom Serigne Touba bu mu jëmee ci ñiy yëngu ci alxuraan moo tax tey lu dikk ci bayit wi nga xam ni fi mu jaar ak alxuraan moom Cheikhul Khadim loolu ku di murit de seetu la ko wax waaye ku di jullit tam bari na loo ci xam bayit wi nag dafa bokk ci Serigne Touba li ko yàlla fay ci alquran muy baytu rafaani alquranu rafaan xafadoo man saahu taqaddumi fan xafadoo alquran la wax Serigne Touba nee na alquran yëkkati na ma yëkkati goo xam ni képp koo xam ne yëkkati googu ma yëkkati ak jiital gi ma jiital yëkkati na ma jiital ma yëkkati gi ma yëkkati ak jiital gi ma jiital man Serigne Touba nag képp koo xam ne naqar la da nga daanu fi suuf da nga suufe lool ba nga egg suuf da nga nërmeelu boo xoolee tey Serigne Touba li mu am lépp jaar ci téere bi yàlla bi mu wér la ni raay jëm na kaw bu ñu demee ba tey jii jàngalekati alxuraan nekk Touba ñu dem ba egg ci adduna sépp jongante alxuraan am ci ñu ne ki nga xam ne mooy ñaareel bi ci karaw ci alxuraan ci adduna ngone su ndaw la Touba la dëkk ñu ne Sénégal bi ñu defee jongante bi ki ci raw Touba la dëkk ka ca topp Touba la dëkk ñu ne ki gën a rafet bu bind ki dàq bind alxuraan Touba la dëkk sëñ bi loolu yaakaar naa ne ak yëkkati bi mënu koo weesu loolu nag li nga xam mooy slogan grand prix bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko slogan boobu rek dafa firndeel li nga xam ne mooy li Serigne Touba wax ci dénk gi ñu ko dénk alxuraan ak lislaam waaw kon nag wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayati maanaam Serigne Touba dafa sponsoriser alxuraan sponsoriser gi mooy ñaata 1500 daara ci biir Touba rek laa wax ci biir dëkk bi rek egg suma njaaram dem na Daaru Muxti dem na Daaru Salaam dem na Bokki Barga dem na Touba Bogo dem na Belal foo dem ci biir réew ñëpp demuma Ndakaaru ba nga xam ne léegi ay junni internat yoo xam ne wala ay téeméeri internat yoo xamante ne bi lépp ci sponsorisé gi Serigne Touba sponsorisé alxuraan ci la loolu juddoo bul fàtte xel koom nag bambuk foo yaakaar rek kon ñi nga xam ne noonu la Serigne Touba jëlee alxuraan ci di ko dundal
wut ñu koy dundal ñu di ci def loo xam ne kenn defu ko ci jàng ko ak mokkal ko ak bind ko ak di ko durus loolu ku la ne keneen sponsorisé na alxuraan noonu bu la neexee ngeen ko amul rek waaw man loolu la bu ma dund woon tey taalib Sëriñ Tuubaa ñu ko ñëpp doone jëbbal sa bopp si loolu yaakaar bu dul woon sax sama ngor dina may ma gis lii di jiiñ keneen ku dul Sëriñ Tuubaa lii. mbokk yi ni leen ko waxee sànq kon yegg nañ ci ganu xibaar yi muy Serigne Khady Diakhaté bi nga xamante ni moom moo jiite lii di lajnatu tahkim ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Lahad Mbacké moom bokk tamit ci membre li nga xamante ni moom moo di lajnatu tahkim Serigne Khady laaj bu njëkk bi rek day jëm ci li nga xamante ni moom moo di ginnaaw ba ñu amalee liggéey bi ba mu mat ñaareelu tour bi ci la ñu toll tey jii ndax mën nga ñoo wax ñaata nit ñoo inscrire woon ak ñaata ñoo génn. jërëjëf Serigne Modou. gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp siyaar leen noonu nga ko waxee agsi nañu ci jeexu première phase bi muy ñi nga xam ne ñoom la ñu enregistré woon ci vidéo yi lajnatu tahkim bi déglu nañ leen tout d'abord dañuy wax ne 157 personnes ñoo inscrire matal seeni dossier nga xam ne bi ñu xoolee ñi seen dossier complet 157 personnes lañ. donte ñi enregistré wu bari na trop waaye da ci am ay manquement kon ci territoire national bi ci biir réew mi département yëpp dugg nañ ci biir bi ñu lajnatu tahkim bi dégloo te ni ñu ko waxee woon mooy ñetti section yi ñu ko tëralee muy ñi mokkal dara ci alquran ak ki mokkal alquran mokkal gu rafet te di ko tajwid ak ki mokkal alquran di ko tajwid ba noppi di ko tafsir ñett yooyu la waaye dañ ñëwoon benn bu nekk dañuy xool fukk ak juróom yee ca jiitu ñu génnee leen su ko defee nag ñooñu la ñuy dajale ngir dem ak ñoom final xëy na la ca xaw a am comme tuuti changement rek ci bi ci digg bi la muy hifz ma tajwid bi fukk ak juróom benn lañ ci mujj téye ngir ex-aequo bu ci am ci mujj gi nga xam ne bi ñuy liir sànq lu mel ne turu Ndate Cissé ni ñu ko bindee dafa rawoon ci machine bi ba jotuñu ko woon a tudd waaye kon moom it dafa bokk ci far hifz ma tajwid bi boo demee ca mujj ga kon moom fukk ak juróom benn lañ ca téye moo ñi jàll ci ñaareelu tour bi kon ci ñaata la ñu toll ci lim bu mën a takk ñi jàll ci ñaareelu tour bi mooy ñi nga xamante ni génn nañ ci ndajem mi waaw ñi en principe 45 lañ doon séentu waaye troisième section bi waaw te mooy hifz bi mahat tafsir wa tajwid ma tajwid wa tafsir moom wax naa sànq ne as bi ñu plafonné daf ci posé problème moo tax biñ dikkee ay manquement bari ci am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu accès dañu seen as dafa weesu 30 ans xëy na loolu bu dawru bi jàllee série bi dana ci wax ci loolu sax ci loolu laa bëggoon ñëw kon day mel ni ñeent fukk ak juróom-benn la ñu ñoom ñoo jàll bu fekkee dañoo motali ci ma tajwid bi waaw ñeent fukk ak juróom-benn ñeent fukk ak juróom-benn léegi kon ndax yéen a ngi xalaat ëllëg ngeen yokk at bi lu jëm ci wàllum ma tafsir bi waaw léegi boo expérience loolu lay jëriñ lépp loo xam ne def nga ko jël note su jàllee ñu def réunion d'évaluation xool yi nga xam ne yu nit ñi sàkku la tam mën a nekk loolu nag ñi ko sàkku bari na lool kon comme dafa am tansiqiya muy xëy bi nga xam ne mooy jël décision du ma mën a taxawagun fii rek wax waaye jàpp naa lool ne ñoom it dégg nañ ko te dinañu ko jàllale ci ñoom su dawru bii jàllee bu ñuy tàmbaliwaat insha allahu taala danañ ko waxtaane te yaakaar naa danañ jël décision xam naa laaj yi rek mu jëm ci façon liggéey bi nga xamante ni lajnatu tahkim doon nañ ko liggéeyee ndax gis nañ sànq bi ñu koy seetaan ci reportage su Serigne Bassirou Mbaye bi néeg bu ci nekk ñett nit ñoo fay nekk di déglu ñi nga xamante ni ñoo doon jàng ci li nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci concours bi lan moo waral ngeen jël ñett ñooñ te mënoon a jël kenn rek waaw ñett ñi bëgg lu gën a maandu rek ndax ñett ñi ko doon def ku ci ne yemoo ci mokkal alquran waaye dañoo xam sax mokkal ko ak sax xereñe ko ci liñ la ci dénkoon moo xam ci tajwid bu dee ci xismu tafsir bi ba ca ña ca tafsir ba yemuñ ci loolu ay l'homme de terrain lañ ay jàngalekat lañu waaye nit nag dafa matul ngir am lu gën a mat da ngay jël ñaari nit ba ñetti nit ndax nit mën na am xayaat mën nga toog ba mu yàgg am lu dikk ci sa xel lu la perturbé
am lu la gaar lu tax nga war a daal di jóg yu mel noonu dafay tax au lieu kon nga def kenn nga def ñaar ndax bu kii defee lii kii def lii waaye ci lépp loo xam ne day am tañ di ko atte def ko ñett dafa gën a maandu ndax su ñaar yee gënee bokk fuñ jëm nga gën a mën a basculer ca loola loolu moo tax ñu def ko xam naa laaj bu mujj bi rek ndaxte waxtu bi dam nañu yàgg nga couvrir ay concours wala yàgg nga koo jiite ndax expérience bu bees bi mooy déglu nit ñi ci ay vidéo daf leen gën a yombal liggéey bi wala daf ko gën a jafeel waaw moom it mbir mu nekk dañuy wax ne li kulli shay'in salbiyat wa ijabiyat loo gis dafa am positif am négatif loolu suñ borom bind noonu àddina déglu bi ñu déglu nit ñi tey te jaaree ko ci vidéo yi muy ci jumtukaayu xarala yi am na ñu bari ñu ci am gisin mais indi na ay njariñ yan giseen lañu demee waaw gisin yi mooy fil bidaaya nit dafa enregistré donte filmer ko yónnee la kon li ngay jëkk a duute mooy njàng mi moom rafet gi da nga ko xam ndax mokkal na wala mokkalut kooku mën nga cee duute waaye ginnaaw ki lay yónnee xam na ne bii képp la waaye quart de finale demi finale ak finale yëpp mu xaabala jëmm ak jëmm lay doon kon defe naa ku ci dugg te mokkalut du am sens léegi nag lan moo ci avantage bi avantage ci kii ci xakam bi muy membre jury bi mooy yor ab jumtukaay commande télécommande di arrière di delloo si bokkut ak toog akub xale soo ko dëppee ñaari yoon ñett daanaka da nga koy bàyyi ndax am na loo xam ne nit mënu ko mais bu dee bee nag lépp loo ci am nattable dañuy taxaw delloo si ba mel ne leer na ci xel yi ñi nga xam ne ñoo doon xalaat ñu door a jàll kon loolu lu am solo la macha allah sëriñ Khady yaa ngi ànd ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom mi nga xam ne moom bokkoon na ci li nga xam ne moom moo di lajnatu tahkim ndax li nga xam ne ñoom ñooy wàllu lajnatu tahkim ñooy continuer di yor li nga xam ne moom moo di wàllum att bi ci quart de finale ak demi finale wala dafa am ñu ngeen di génn dugalaat ñeneen waaw lajnatu tahkim kuréel bu yaatu la boo xam ne biñ koy def biñ koy tànn waajaloon nañ ko ba ñuy mbooloo mën ngaa liggéeyloo ñii tey bu ëllëgee nga renforcer ñooñu nga soxla woon sax mën nga cee soxla di fekk mu jàpp bi ñii di ñëw di def lii am na seen yeneen morom yoo xam ne am na leneen luñ nekkoon am na ñeneen ñu ñëwoon sax te liggéeyuñ ci kon bi si fa am lajnatu tahkim bi mooy re liggéey bi di dem léegi nag boo jublu nag ñoom ci seen biir bu ci ne danañ xam ña ci gën a xereñ ñu affecté ca ñooña su ëllëgee leneen lu mu laajaat nga def kon ñooñu dañ leen tànn seen biir daal dañ leen di tànn ci seen biir macha allah mu nekkoon lu am solo kon mbokk yi tey lii leen andiloon ci journal bi nga xam ne si moom mooy le grand prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Khady Diakhaté ak Serigne Abdou Lahad Mbacké tey ji ñoom moom lañ amoon ci gànnaaw xibaar yi ñu ngi leen gërëm baax di leen sant di leen jox dig daje beneen insha allah rabbi wajal bi jaayil multaqa hayati رعاية القرآن ذي الآيات